tina coow la ca pëndum teen ba turbine yéene kaay ne ma déet coow la ca bis ba kenn ci néew yi mujj nañoo xam kan la yéene kaay bi dee média bi naan maan Umu Kaltumi Jàllo lay daal di wuyoo dafa lakk ba daal di jeex tàkk maar day taali mbir maa ngi amee ci bus Tata boo xam ne ligne 65 la ñu daal di koy attaqué ca Yaraax yéene kaay bi dee média bi naan maan beneen victime bi kan la beneen xale bi ñu ne moo àndoon ak Umu Kaltumi kan la yéene kaay bi naan maan bu doon ci bron lan la ñu nekk ñoom ña nga xam ne ñoo am gaañu te bis boobu day ña ngay génn di wax vox populi naan man ña nga tàmbalee wax de di wax nag jaxannama nga xam ne daanaka dund nañ ko ci biir bus Tata boobee metti lool yéen kaay bi naan man Fama Fall juróom benn fukki ak ñett la am bokk ci kenn koo xam ne nee ñu dafa nekkoon ci biir bus ba Fama nga naan ña nga xam ne ñooñu attaqué duñu ay sàcc mani la ay criminel la ñu reykati nit ndax nag la ñu bëggoon ci ñun mooy faat suñu bakkan ka nga xam ni moo taal bus ba gannaaw ba mu sànnee cocktail bi ci biir bus ba Fama ne dafa ne kenn du génn ci bus bi tey duñu ubbil kenn buntu muy génn ci bus bi dañ leen di bàyyi ci biir bus bi ñu daal di lakk ba ñor xom mu taxaw nag di ñu surveiller di xaar nag bus bi daal di tàkk kenn nag ñemewul ubbi bus bi ngir daal di ñuy sowe moom ma nga xam ni moo doon dawal bus ba dafa daal di tëb fàtte leen a ubbil bunt yi receveur ba ak képp kuy góor ne woon ci bus bi da nga daal di daw fàtte fa nag jigéen ñi tribune yéene kaay mel ni ku naan koon déet ma tegoon chauffeur ba dafa ne ka nga xam ne moo taal bus ba ay nit yu bari la ñu woon ba ñu paree dañoo pince bunt ba dugg tàmbalee sàcc téléphone yi Fama Fall ci vox populi na ci bitti la taxaw man la di seetaan sunu faatu yéeni kaay bi naan man Daawur Fall kenn koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ne ñoo taal bus bi daal dinay dëggal ne moom bokk na ca 1,000 junni lañ ko jox nag moom Daawur mii ngir mu bokk ci bile opération l'enquête ko di jee naan man fi mu ne famille Diallo moom ña nga tàmbalee dëj seenug néew ndax nag mujj nañu identifier ndaw si libération naan man ñetteel bi nit faatu na ci Ziguinchor ci manifestation yi suur soi naan kon juróom-ñaari téeméer ak fukk ak ñaar ci détenu politique am nañu fii ci réewum Sénégal jàpp gi mel ni tulleeg màlle alxamis gii rek fukki nit ak juróom-ñett ñu bokkoon ca Pastef jàpp nañ leen maître Clédor li naan Ousmane Sonko yokkal nañ ko lañ ko toppee ba muy fukk ak ñaar booba réew maa ngi pëcc xoo ak i candidature lii ko di jee naan man Serigne Mbacké Ndiaye nee na candidat la l'info yéene kaay naan man parti socialiste ma ngay xotti lépp loo xam ne ay charte la te président Macky Sall teg ko l'info yéene kaay naan man biir APR kay xeexoo bi dina mel ni tulleeg màlle ndax ñenn ñi nag ci boppam duñu faral ñeneen ñi direct news naan man en tout cas Mame Boye Diao nañ ko bàyyi xel booba Mansour Faye ma ngay dal te seen kaw ba maar day taali moom Mansour Faye dal ci kaw Amadou Ba ci ndaje ma naan président Macky Sall ñi nga xam ne fi mu ne nee ñu daañu ànd ci képp koo tabb duñ ko def ndax xam nañ ne avril 2024 yow Sall dootoo jiiteeti fi mu ne bëgg nañ faagaagal Amadou Mame Diop di ko yekk keteme ci réew mi ba mu nekkee njiital assemblée nationale lañ ko tàmbalee jor xeer ki nga xam ne nag moom mooy xaritu famille présidentielle bi daan ñëw ca kër ga mën a wax kenn ku nekk turam kooku kay moo war a wax dëgg ji réew mi ko di jee naan man gaa yaa ngay teesante ci candidature gouvernement gi moom li ñu tal moom moo di seyal kut ko kut parti bii di Pastef l'observateur naan ngeen jàpp ne projet de loi bi nga xam ne moo war tax Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade dellusiwaat ci gém bi PUR ak Pastef dañoo lànk ne duñ ko wote laas yéene kaay naan man assemblée nationale léegi dafa mel ni bërëb bu juboo kaay la tribune yéene kaay naan man waaye réew mi dëngoo gi fi am kenn mënu koo dindi maître Babacar Ndiaye sûreté urbaine jàpp nañ ko maire Pape Sow ak fukk ci ay ndawit ñu jàpp leen réew mi di jaxasoo ñu ne dara amu fi tribune naan man vigi ma doon concert ñu ne ko demal toog l'enquête naan man appel ña ngay sàkku ñu daal di bàyyi Papa Alé Niang nu mu gën a gaawee le point yéene kaay jox kàddu El Hadji Dia ambassadeur itinérant moom El Hadji Dia di xamle ni ba Sénégal doonee Sénégal ba tey cib taarixam ma ne su fee effacé li fi président Macky Sall def te Sall nag moo dekki laat chemin de fer ci réew mi El Hadji Dia ne ku tàccuwul président Macky Sall looy def ci réew mi ndax nag la nga xam ni faatu woon na ñu daal di koy suul fàtte ko moom Sall day moo ci def ñaar fukki milliards dekkalaat ko mu tàmbalee dugaat ci Sénégal tey nag war a tàmbalee daw doore ko ci màggalu Touba gii koomuk Sénégal war a joyantiwaat réew mi war a doxaat dem ak dikk gi war a melaat ni tulleeg maale te Sall la ay spécialiste ci vox populi nag di wax fi mu toll nii jafe-jafey président Macky Sall ci yi temps Sall nag tëddul nelawul lan moo ko waral mooy candidature bi spécialiste yi naan moom président Macky Sall xam na ku muy tabb de te tabb na ko ba noppi waaye tam fituk wax kan la yéy ca yàbbi lii la Sall nag amagul ndax bu ko defee partem tas ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm